kam lañu jëm sàngal ko mbaa duñ mujj teew avion yi xale yi dëkkoon Almadi léegi gars yi Almadi 2 lañ jël de dugal nañ 1 ba ñu ngi 2 waaw ok toog laal péage bi léegi réew mi léegi caaxaan jël na fi jaxaan c'est fini tax muy tax bi circulation bi da doon xat ak ay xale yoo xam ne xale yu jigéen ñi koo ci tourné gis ñu yor ay GL ay BM ay Range xale yoo xam ne moo frère nañu waxante dëgg xale bu jigéen boo xam ne amoo benn revenu qui te permet de conduire une voiture de 100 millions yow amoo revenu 2 millions amoo revenu 5 millions dem jëli appartement Almadi bu ñu waxee nga ne sama ñàkk bootaay la sama chance sama waaju baax ji waaju baax ji rek mooy sa capital yow waaju baax ji mooy sa capital bu ñu nee nii nga ne waaju baax ji mais waaju baax ji jëlal la appartement yow xale bu jigéen bi liggéeyoo doo femme d'affaires doo ministre doo député dem jël appartement booy fay 2 millions par weer yor oto 50 millions suñu waxee nga bëgg ko wéet sama waaju baax ji sama ministre bi sama directeur bi yow mi gaynde li fi yàq woon bari na xale yi nag départ nañ Almadi actuellement nii ñi ngi jëm Ouest Foire Nord Foire Parcelles moo ji topp Parcelles Guédiawaye Pikine Kër Massar Malika Sangalkam Tëngéej continuer jëm Tivaouane Ngaye Ousmane Sonko koy nee naa ko terrain Thiès yi moom boo nga dagal ci xale yi ndax dana bari ñu fa wàcc si moom mais ci 1 an pour ñu tëj ci 1 an bi nii sur le plan économique li gouvernement bi def la boo doon noté lan nga indi noté sérieusement ci 1 an bi def sur le plan économique non effort yi état bi def pour gars yi vraiment ñu jàpp loolu non je pense que ni man li ma gën a neex rek état du Sénégal permettre état bu bees bi permettre nañu ñu xam lu bari lu ñu xamul woon moi je le dis Ousmane Sonko wax dëgg yàlla Messi la dafa yéex a ñëw de tax nañu comprendre lu bari ñun ñu nekk dans le milieu des affaires on avait beaucoup compris mais mënoo woon génn sa waay di dénoncer parce que yow nekkul woon sa rôle mais ça nous a permis aujourd'hui de connaître beaucoup de choses dama lay jox benn exemple bu ndaw mon frère benn exemple boo xam ni moi je l'ai vécu en tant que tel man li ma la wax sànq ni la man importateur suukar la pour ma mës a am 2000 tonnes wala 3000 tonnes suukar lu nekk laay def pour am ko parce que su ma liggéey la mais cette année pour la première fois dans l'histoire du Sénégal man Aziz Ndiaye ma toog sama bureau un appel téléphonique jóge au ministère du commerce ni ma Aziz on vous a octroyé 3000 tonnes de sucre parce qu'on a vu les statistiques tu fais partie des meilleurs importateurs 3000 tonnes yoo xam ni joxewuma ci 1000 francs joxewuma ci dara c'est pour la première fois dans l'histoire du Sénégal maanaam jubanti boobu dama toog rek appel téléphonique du ministère du commerce ni ma Aziz on vous a octroyé un quota de 3000 tonnes de sucre mon frère bu njëkk ba man 3000 tonnes sucre boo ma ko joxee dama koy génne ci 24 heures mais bu njëkk 500 lañ may jox may daw pour ñu dolli ma ciy daw di ci daw su jaree yaa ma gën a xam Sénégal li fi xew mais cette fois-ci vraiment on dit merci bien vrai que koor gi man awma j'ai pas eu de départ mais nag rafetlu naa niñ ko doxale ku ci ne ñu jox la sa mérite fa nga toog lay sa mérite lay sa yelleef jox nañ la ko te loolu musul am te joxewoo ci dërëm loolu musul am bu ñu waxantee dëgg nga toog sa bureau rek woowoo ministre woowoo SG woowoo directeur woowoo kenn ñun la am nga fi 3000 tonnes loolu musul am dañ la daan jox 500 di la ñamal nga ñëw am noo def ñu dolli la 500 nga ñëwaat ñu dolli la 250 wala ñu jël jox ko ay nit yoo xam ne du woon seen métier ñu wàññeeku ñëwaat di la ko jaay loolu moo fi amoon mais ren dañ ko jox les ayants droit ñi nga xam ne nii lii mooy seen métier ñu jox leen ko kon le ministre du commerce et son équipe vraiment ak le DCI on vous dit vraiment merci bien vrai que nag koor gi joxuloon ñu benn autorisation ñun amuñu autorisation di koor gi de jaaduwul nag te dañ ko daan am saa su ne waaye ni ngeen ko doxalee dès le début rafetlu nañ ko loolu musul am yéen a ngi def concertation avec les importateurs tout le temps pour xam li xew kon on dit mention spéciale le jub-jubanti moom ci côté boobu ça a très bien marché ñi ngi def des efforts pour wax dëgg rek
xëy na dañu hérité un état boo xam ni la communication ne passait pas avec des populations. bari na lu lëndëmoon lu leerul woon mi ngi leer. bari na lu ñu xamul woon ñu ngi koy xam. bari na loo xam ne xamoon nañ ko mais sañuñu ko woon dénoncer. aujourd'hui lépp leer na. mais alhamdulilah nañ leen ñaanal parce que am nañ yéene bëgg nañ def te li ñuy ñaan rek mooy yàlla na leen yàlla may réussite totale. parce que Sénégal bu réussir c'est pas le président Ousmane Sonko qui a réussi. ceux qui ont pris la peine d'aller dans les bureaux de vote jël seen ay cartes dugal ko ci urne yi. fal le président Ousmane Sonko et le président Diomaye. bu Sénégal réussir ñooñu ñooy réussir. Boussoro n'est très intéressant. Comment faire? Mon association souhaite en faire un don pour les écoles du Sénégal. Puis-je avoir leur contact? Merci d'avance. Voilà. Boussoro, nous déjà. Donc là, ça devient beaucoup plus intéressant. Ça vous fait que nous def donation la ñi nga xam dañoo bëgg jënd livre yu bëri yóbbu ci école yi te c'est ça sax lañ bëgg ñu ci mel ni maire yeeg directeurs yi ministres yi bàjjenu gox yi ñëpp daal ñu jënd ci fas yéene ko jox école yi te boobaa dañ koy personnaliser parce que da ngay def commande bu dee da nga commandé 1000 ci 1000 yëpp dañ lay defal fii nii gracieusement offert par diw ou diw wala association nangam nga xam dañ koy personnaliser sorte que association bi moom turam day des fi wala logoom ñu xool noo bëggee ñu personnaliser ko ba nga xam ne si nii voilà quoi turu association bi lañ ciy def wala bu dee par exemple je prends un exemple xam naa ne sama jigéen bi Khadija Mayikor dina ci jënd pour école yi nga xam si ñoo nekk fii ci golf dina ci jënd benn 2000 ou 3000 3000 yëpp mën nañ ci def soit gracieusement offert par la mairie de Golf wala gracieusement offert par Khadija Mayikor la Linguère Khadija Mayikor ainsi de suite ñoom Mbappé ñoom Khadim Bamba Fall ñoom ñëpp ñu ngi leen di xaar que ngeen jënd ci livre yi ngeen jox ko en donation aux écoles. Vous le faites pas pour vous, vous le faites pour le pays parce que on doit investir sur les enfants nañ investir ci xale yi jox leen les moyens de devenir ñi nga xam ne si ñoom ñooy tabax réew mi voilà parce que cette vision 2050 je pense que ñun mag ñi moom jubbanti rek moo war ñun mais gone ñoom ci ñoom la ñuy tabax li nga xam ne si mooy patriotisme ak def ci ñoom li nga xam ne si mooy détermination ak le dévouement de tabax réellement le réew mi ci ni nga xam si noonu lañ ko war a tabaxee mu mu jógee ci investissement bi ñu def ci ndaw ñi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah donc coffre damay fàtte tout le temps di joxe prix bi c'est à 6000 francs képp voilà 6000 francs lay jar 6 livres ñoo ci nekk donc mu nekk ay questions et des réponses simples bépp xeetu question bu ñu mën a poser les xale du niveau 3 CM1 CM2 ñuy def CM2 ak ñu war def concours crème ñëpp mën nañu ko jënd di ko jàng di ko assimiler li ci nekk rapidement nga assimiler ko mu nekk base boo xam ne dootoo ko fàtte ko faaw. Asalaamaaleykum donc ça 6000 francs ñu ma contacter ñu bëgg jënd ci turu association wala ci turu bëgg def commande bu bëri mën nañ ko wax ñu waaj ko personnaliser leen ko voilà jaa ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah ala yaa jim Sénégal ba ñëpp bëgg nañu am xam-xam daal léegi